أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ñu fas yéene ñëw si bunt bii di baada xatta foofu tamit xatta tamit bokk na si xaraf nga xamante ne day nasbu fi'il mudaari waaye nag bi an mudmaratun wujuban baada xatta ngay wax foofu tamit an la ñuy effacé foofu mu daal di def xatta bi nag bi maana xarfu taalilin wa jarrin bi maana laam xatta bi maana laamu jarrin moom la yore moo tax mu joxe si ay misaal ba léegi mu ne al amsila mu ne laa yumdahu l waladu xatta yanaala rida walidayhi laa yumdahu waladu xatta yanaala rida walidayhi mu ne laa yumdahul waladu mu ne xale bi kenn du ko tagg xatta yanaala lu dul mu daal di jot ridal walidayhi ngërëmu waajur kenn du ko tagg lu dul mu am ngërëmu ñaari waajur loolu mooy laa yumdahul waladu xatta yanaala ridal walidayhi boo xoolee xatta yanaala gis nga yanaala fiil mudaari la mansuubun bi an ngay wax fiil mudaari mansuubun bi an mudmaratun wujuban baada xatta jeex na léegi boo ko irab laa yumdahu laa bi naafiyatun la laa bi naafiyatun bokkut ak laa naaxiya am na ñaari façon laa am na laa bu ñu tuddee laa naaxiya ak laa bu ñu tuddee laa naafiya boo xoolee laa bi laa naafiya la bokkut ak laa naaxiya jàngoon nañ fële si juzul awalu bi laa naaxiya moom bu duggee si fiil mudaari da koy jazm laa tazhab laa taakul laa boobu moom lañ tuddee laa naaxiya mais nag boo gisee beneen laa nag mu dugg si fiil mudaari waaye nag fiil mudaari bi dara soppeeku si mu daal di rafa si mu jënteel ba comme bi laa yumdahu gis nga laa boobu moom lañ tuddee laa naafiyatun moom day dàq rek waaye du def dara fil mudaari bi du ko jazm du ko def dara kon boo ko irab laa danga naan laa naafiyatun yumdahu day nekk fil mudaari marfuun al waladu nekk fail waaye nag yumdahu bi yamdahu la waroon nekk waaye fiilu bi dañ kaa dëpp comme nu ngay waxee yadribu nga ne yudrabu yaakul nga ne yukalu boo dëppee fiilu bi loolu dinañ jàng buntum spécial insha allah si kanam loolu ñu tuddee naaibul fa'il léegi yumdahu bi day nekk fil mudaari mabni lil majhul al waladu moom mooy nekk naaibul fa'il léegi nag mahallu shahid bi mooy xatta gis nga xatta danga naan xarfu taalilin wa jarrin bi maana laam xatta xarfu taalilin wa jarrin bi maana laam léegi yanaala gis nga yanaala danga naan fiilul mudaari'u mansuubun bi an mudmaratun wujuban baada xatta léegi ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa yauudu ala alwaladu léegi rida moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun boo pare nga ne rida mudaaf walidayhi mudaafun ilayhi kon boo xoolee xatta bi fii tamit dugg na si fil mudaari mu ne xatta yanaala gis nga yanaala xatta danga naan xarfu taalilin wa jarrin bi maana laam yanaala day nekk fiilul mudaari'u mansuubun bi an mudmaratun wujuban baada xatta ñaareelu misaal bi mu ne la sa alzamul firaasa xatta yatimma shifaa'i sa alzamul firaasa xatta yatimma shifaa'i mooy dinaa toog si lal bi daal ba ma wër loolu mooy sa alzamul firaasa dinaa toog si lal bi daal dinaa fa toog daal di fay yem nekk fa dinaa fa nekk daal xatta yatimma shifaa'i ba sama wërgu yaram daal di mot ba ma wër peng waaw dinaa nekk si lal bi léegi boo xoolee sa alzamul firaasa xatta yatimma gis nga xatta yatimma fil mudaari mansuubun bi an mudmaratun wujuban baada xatta léegi boo ko iraab sa alzamu gis nga sa alzamu boo xoolee siin bi la ñuy wax siin tanfis xarfa tanfis la
boo demee si kitaabul ajurumi bu fekkente ne fil mudaari bëgg nga kaa def futur siin nga si dugal yazhabu boo ko bëggee def futur da nga naan sa yazhabu gis nga yasla naaran nga ne sa yasla naaran zaata lahabin sa yasla naaran siin boobu pour futur la boo koy def futur léegi alzamu day nekk fil mudaari marfuun firaasa gis nga firaasa moom moo nekk maf'ulun bihi fa'il bi ana la firaasa nekk maf'ulun bihi mansubun حتى يتم الشفاء حتى حرف تعليل وجر بمعنى لام يتم دينك فعل المضارع منصوب بأن مدمرة وجوبا بعد حتى لأن الشفاء ممونك فاعل مرفوع وعليك وعلامة رفعه دمة مقدرة على ما قبل الياء متكلم لولو ما إعرابو سألزم الفراسة حتى يتم الشفاء قسم حتى يتم محل الشاهد بموي حتى يتم الشفاء حتى حرف تعليل وجر بمعنى لام يتم فعل المضارع منصوب بأن مدمرة وجوبا بعد حتى بنال بمنا لا قسم لا تأكل حتى تجوع قسم المدن وخسانك موي سي لام لا بني تودé la nahi ak la nafiya bo xolé bi ni laa taakul bi laa naaxiyatun la boo xoolee taakul la wax fil mudaari bi dakaa jazm gis nga mujjanteel ma sukun la laa taakul bokkut ak laa yumdahu gis nga laa yumdahu boo xoolee yumdahu fil mudaari marfuun ngay wax parce que laa boobu ñu ngi koy tuddee naafiyatun mais laa naaxiyatun bii di laa taakul laa tadxul boobu bu duggee fil mudaari da koy jazm léegi moo tax mu ne laa taakul bu lekk hatta tajua lu dul nga daal di xiif gis nga laa naaxiyatun ngay wax laa naaxiyatun taakul day nekk fi'lul mudaari'u majzumun bi laa naaxiya faa'il bi anta la wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta léegi nag xattaa xarfu taalilin wa jarrin bi maana laam gis nga tajuu'a fi'lul mudaari'u mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da xattaa gis nga xattaa tajuu'a ñeenteel misaal bi mu ne la laa tadxul xattaa yu'zana laka laa tadxul bul dugg xattaa lu dul yu'zana laka ñu daal di lay jox ndigal ñu ne la entrée boo xoolee laa bi tamit laa naaxiya la gis nga laa naaxiya tadxul fi'lul mudaari'u majzumun bi laa naaxiya xattaa gis nga yu'zana xattaa xarfu taalilin wa jarrin bi maana laam yu'zana foofu tamit fi'l mudaari'u mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da xattaa laka laam bi xarfu jarrin kaabi nekk ismu damirun ismu majrurun bi laam wala mabni ala alfatihi fi mahalli jarrin kaala kii la waroon nekk mais laka voilà kon lii moo nekkoon ba'da xattaa mooy fil mudaari mansubun bi an mudmaratun wujuban ba'da xattaa léegi nag ñëw si qaida bi boo xoolee bëriwul presque benn kii la gis nga mu ne yunsabul mudaari'u dañuy nasbu fil mudaari bi an mudmaratan si an bu ñu nëbb wujuban si du war day war wujub la nekkul jaayis wujubun la force la baada xattaa gannaaw xattaa waaw an tamit dañ koy nëbb gannaaw xattaa loolu mooy kii boobu qaida bi kon incha allah bu ñu ñëwaatee ñu ñëw si baada fa'il sababiya mooy an bu ñu nëbb gannaaw faa bu ñu tuddee fa'u sababiya incha allah kon haaza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh fi amaanillah